ndax lépp luñ fi jàngat rek wala bépp analyse buñ fi def rek yéen la parce que commentaire yi ñoo ñu may doole macha allah voilà parce que du ñun ñoo nekk nii ci kanamu écran bi rek voilà ñun ñooy wax ci micro bi rek ñu ëpp xam-xam ñëpp déedéet am na ñu nekk ci commentaire yi chaque jour ak ñi ñi envoyé ay vocal ci suñu WhatsApp di ñu encouragé di ñu gën a dolli waat di ñu orienté waat voilà loolu nekk loo xam ne nii lu am solo la kon dañ leen di jaajëfal yéen ñëpp voilà ku nekk xam na ni wax dëgg yàlla régime bii di régime Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mooy gouvernement bii fi nekk ku nekk xam na ni ñoom seen kémt lay kàttan ñu ngi koy def ñëpp xam nañ ni ñoom ñi ngi def seen kémt lay kàttan voilà yéen a ngi gis tamit ni chaque jour saa su nekk rek ñi ngi def ay effort waxoon naa ci sama vidéo ni leen des na ci kanam tuuti ku fi nekk baykat yaay doon milliardaire bi yaay doon millionnaire bi des na ci kanam tuuti baykat yi la ñuy wër parce que ñoom ñooy doon patron yi li tax ma wax ko nag mooy ñii fi nekk nii fas yéene nañoo suqali suuf si yaatal suuf si bay ci suuf si ndax lépp a ngi ci biir suuf si rawate nag suuf Sénégal bay moom dañ ko war a jox gëddaam bu baax a baax comme yeneen réew yi nga xam ne ni ay réewu occidentaux lañ wala ay réewu Maghreb lañ mu réewu naar yi nga xam ne ñoom seen lépp ci mbay lañ ko def moo tax talewul dara lépp lañ man voilà ci loolu gis ngeen ne am na ay électeurs yu baree bari yoo xam dugal nañ ko fi dugal nañ fi tamit ay jumtukaay yoo xam ne nii jumtukaay yu jëm ci wàllu mbay la gis ngeen sunu technicien indi na ko gis ngeen ko muy jumtukaay yoo xam ne ni Sénégalais yi nañ xam ni gouvernement bi caaxaanul lépp ci mbay lañ ko bëgg a focus te mbay moo yor àdduna bi looloy dëgg boo demee fële na la ci Risaator ak yeneen dëkk yi mel ni ay Matam ay Bakel ak ya caaju foofu bëgg nañ faa fas yéenee bay lu jëm ci ay ceeb ak wala lu jëm ci loolu nga xam ne nit ñi dañ koy dundee muy bay dundee moo tax ngeen gis jumtukaay yi ndax jumtukaay yi moom fu ngeen ko gisee rek xam ni jumtukaay yi ci wàllu mbay la jëm kan ñii daal wax dëgg yàlla pare nañ pour Sénégal di bay noor ak nawet parce que wax dëgg yàlla yi machine yu yànji yi machine yu yes peq yi machine yoo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi ko doon gis ci occidentaux yi wala ci réewu Maghreb yi tey ñu ngi koy gis nii ci Sénégal te lii wax dëgg yàlla bu njëkk ay gént la woon gis façon machine yii faaw nga dem ci occidentaux yi wala nga dem ci réew yi nga xam ne mbay rek lañ gëm mooy réewu développement yi voilà kon lii yéen Sénégalais yi ngeen xam ne du ay gént machine yi mu ngi ci seen biir réew képp ko nangoo bay ku nekk am sa projet am sa ay tool yaakaar naa mën ngaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy suqali am mbay fii Sénégal voilà yenn ci Sénégal yi dañuy wax nag naan mën naa nekk machine yoo xam ne affaire par déedéet non ñii bu ñu paree ci lépp loo xam ne nii dafay jëm ci réew mi lu jëm ci wàllu mbay meeg ya ci aju dañ koy moderniser boo xam ne nii kenn ku ci nekk dana ci mën a am accès te du metti ci yow te kenn ku ci nekk boo amee say tool boo nangoo bay bu soobee yàlla incha allah rabbi danañ la financer nga bay kat na suñ borom nekkul loo xam ne parparloo lay def parparloo ci réew mi jeex na branloo ci réew mi jeex na voilà xam naa ne nag ñu bari gëmuñu loolu waaye loolu moo am branloo ci réew mi jeex na parparloo ci réew mi jeex na ku nangoo liggéey rek incha allah rabbi da nga gis sa bopp bu baax a baax a baax ci li ngay liggéey moo xam lu mu mën a doon daal ndax réew mi pour ñëpp la réew mi pour kiy defar la ak kiy saboote voilà kiy saboote kiy defar moo koy dimbali waaw maanaam ki nga xam day taxaw rek pour saboote loolu kese yomb na daal waaye kiy taxaw pour defar loolu moo yombul ndax chaque jour saa su nekk sooy defar yaa ngi bëgg ku lay saluer yaa ngi bëgg ku lay tàccu yaa ngi bëgg ku lay encourager
mais soo defaree gis ku nekk sa wet di yàq ak saboote da ngay découragé wu waaye ñii nag incha allah rabbi loolu moom fekku leen ci waaw ndax dañoo ñëw ci seen jamono ànd ak seen waa jamono ñëw ci jamono boo xam ne nii la nouvelle génération xam nañ bu baax a baax a baax fi àdduna bi toll ak fi àdduna bi jëm voilà moo tax jumtukaay yu ngeen daan gis ca occidentaux yi rek su ngeen ko gisee suñ réew mi rek jommuñu quoi ngeen xam ko bu baax a baax ndax dirigeants yi am la parce que li ñu waneegun ak nii ñuy doxee dal na xel bu baax a baax a baax dal na xel chaque jour dañ koy wax ni bërigo ci mbartal puus mu dem puusul mu dem bay boo nga gaaw ñëw bokk ci ñi koy puus walla bala moo dem moo gën taxaw di sànni xeer ak saboote ndax loolu jeex na amoon na bu njëkk ci système yi nga xam ne ni moo fi amoon nga xam yow chaque jour saa su nekk yow dirigeant bi yow njiit li yow DG bi yow ministre bi chaque jour yaa ngi gis ku lay sànni xeer da ngay tiit jàpp ni kii moom voilà bu élection ñëwaatee mën ngaa ñàkk sa poste bi mbax mi lay sere yaa ngi koy jéem a woo di ko ger di ko jox xaalis ngir mu bàyyi sànni xeer yi mu lay sànni xeer ngir nga mën a defar li nga bëgg a def ñii nag nekkuñu foofu ñi ku leen sànni xeer ak ku leen sànniwut xeer lañ yamale li leen warloo daal seen digganteeg seen peuple ak seen digganteeg seen réew dinañ ko def lu leen ci fekk nag ñu jël parce que dégg ngeen seen dirigeant yi dégg ngeen Ousmane Sonko ba tàyyi muy wax ni même bu fekkoon benn mandat la ñu am sax danañ def li ñu war a def xam nga kon ñooñu xaaruñu ku leen di ŋàññi xaaruñu ku leen di saboote tamit ku leen saboote sa bopp nga saboote Sénégal moom képp koo xam da ngaa taxaw di saboote sa am réew wala di saboote say dirigeant sa bopp ngay saboote sam réew ngay saboote ndax réew boo saboote sa am réew boo demee ci ay réewu jàmbur fekk leen ñoom ñu téye seen réew di defar seen réew fokki ci seen réew bëgg seen réew moo waral gaa yi di dem ci yeneen réew di fa am jàmm di fa am xaalis di fa noos voilà jàpp ne nag foofu seen réew da fekk foofu du seen réew da ngeen a war a ñibbisi ci réew mi parce que la tax nga mën a am loola noona ña nga fekki foofu noonu ñu moom seen réew ñoo ko defar ba mu yànji defar ko ba mu baax waaw ñëpp di defar kenn ku nekk di defar kenn du yàq kenn du voilà moo tax mu defaru ba nga mën faa dem nag voilà réew mi moom ay woo bu dee ku bëgg am réewam nag bu fa demee danaan ay waay sama réew mi kañ lay mel nii bi solidarité bi ànd doo gis kenn ko saboote doo gis kenn ko salteel doo gis kenn ko yàq kenn ku nekk yaa ngay defar sa coin ko defee ñu dajee lépp baax xam nga bi ma nekkee Maroc xam nga Maroc nag dafa nekk dëkk bu bakkane nag xam nga Maroc dafa nekk dëkk bu bakkane xam naa ni nag gars yi dana ne waa ji moom luy wax ci Maroc parce que foofu